waa lii tamit lu ko waral. wooy dugal naa wax leen ko sama nijaay. kan mooy nijaayam. xanaa Baye Demba. wooy yaay. ok bon balaa ñoo commencé lii moom bu ko kenn woote équipe de France nañ leen koy wax sélection africaine. mais Saly lan moo tax booy Firmine Lopez nga ko doon teg ba léegi loolu la kenn mënta comprendre. booy bi yëfu reewaande la ma def ma invité ko sama kër ceeb bu weex ma toog sama jabar toog mu naan sama doom safle. waxuma ko safle safi laajaat ko moom si boppam yaa saf Dakar laa ko wax. lii de bu doon Père Ancelotti dina régler problème bi si beneen manière en Père Ancelotti. man yi booy bu ci ñëw sama kër ma toog nga naan sama doom safle ba saf Dakar ma Dakar salu bon. mu ni. ah Père Ancelotti li nga wax waroon naa gën a mën a rafet de. xoolal ma lii rek kii paa bi indiscipliné la quoi dafa indiscipliné kii waay. man yi booy yemal sa place laa la wax xamoo sa bopp de wala da ngaa bëgg ma Dakaraale la. lii tamit lu mu doonati. tey rek laay dee xool supporter di ma xool ay yaay booy ñaar ma dugal. du ma nit wax leen Mbappé sa yaay baax. wuyaay yooy xaaral ma gaañu lu sax balaa at bee maa jox carton rouge. xoos nga ma si góom. ok bon balaa ñoo commencé damaa dégg gars yi naan ñaari Mbappé ñoo am Mbappé avec masque ak Mbappé sans masque est-ce que dëgg la. waaw am na. ok kon Mbappé nan nga gisee Real Madrid après bi nga footballee sa premier match ba pare. si fii kay dafa neex mi ngi cool lépp am na fi lenn rek laa fi amagul mooy ku may bëgganteel te xam naa leen ma wuti ko. booy fii nag amul jéggaani lépp fii nga koy amee. gel rek nga bëgg dinaa la may sama sët bi Aïssata point de penalty bi baax na te am nay poto corner. man de li ma jaaxal mooy Bellingham moo fa jiitu Mbappé wala am na. waaw am naa kay maa jël sama jarbaatu maam Ancelotti bi na fi. mu ni. mais Bellingham yaa ñeme risque dëgg bay risque sa carrière jarbaatu Père Ancelotti. man damaa waxul loolu sax yow Béli waxuma la woon na fi day jàng nga xaar ba ci kanam. pourtant maam muñ naa de moom moo ma message keroog ne ma am naa moyenne 13 moo tax ma jël ko. yaakaar mi ngi bëgg a tas nag. jërëjëf Aïssata Tamba yaa ma ñaanal bi may ñëw sigil nga ma ci kanamu ñu doon wax ñëpp dama màgget. oui bu naa wax yaa tax ma gaañu classement bi daa jaxasoo wuyaay. may leen ma tuuti balaa ñoo commencé coach boo xam ne mënoo bàyyi woo teg si di ñu tegal classement 5 2 3. waaw am na. ok bon bu naa ma nit da ngay neex a waxal te boobu nar a am barke ay nopp yu dégg cay sax. sama bopp ba mu amee barke dafa yàgg ndax maa leen fi njëkk a indil ko li ngeen bëgg mënul nekk may gagné di gagné li am naa défaite am naa tubaab bee ko wax. gis nga yow bu naa ma di nga tax ma jël sama retraite te gis nga suma retraité supporter lay doon foo ma gis dawal. instant bi xol yëpp a tàng Pape Matar Sarr mi nga xam ne xamul stress sax mer na. au moment bi ma tegee piston ci la xam ne du ma def match bu baax ci waa moo tax sonalu ma ci sama bopp ci waa. moo ni. bu naa ma daal day def semblant ba yàq si équipe bi nii comme ce n'est rien fait. ñàkkul ni sax coiffeur bi ma wat neel mbokk Aliou la parce que système 5-2-3 la doon essayé sama bopp bi. gaanaa bul wax loolu dama laa rus te rus bu kawee nag laa rus. lii xew léegi de dara laa ci comprendre tul. wooy dugal naa. mais arbitre lii orzo la. fils may ma damay wokk sama ndong li ba pare day xasan. yaa yooyu du orzo bii la wooy du orzo bii la. orzo amul. wuyaa yooyu sànni na ma ay la ba sànni wuyaa yooyu sànni na ma arbitre. ok bon balaa ñoo commencé li ma gis démb bu dee dëgg la ah lii de doy na waar kon.
mais Hansi Flick ginnaaw démb Real Sociedad gagné na leen mais nag lan nga ñu mën a wax ci défaite boobu noonu. nu ñuy def nan la ñuy def suñ dëkkandoo yi topp ñu mel ni ay weñ ñu gis mango démb Perez gis naa ko mu taxaw ak ki jiite VAR bi naan ko xaaral mu wut weccet. booy nag yaa ngi may sosal de gis nga ma fa maa ngi coroxaan sax. xamoo lan laa fa doon def dama romb rek waa ji ne ma joxel addiya VAR ma ne ko xaaral ma wut weccet. li ma mën a xam ba xam ko te bëgg ngeen comprendre ko mooy Lamine Yamal moo yor Barça. man de vendredi dama wàcc école di ñibbi sëtu mam Ancelotti bi alseeni buux ma daanu fa xastalu. mu ni. waa Pep Ancelotti moom xanaa problème bu am rek ma dégg ci turam. xam naa ni daal man neex naa leen de fu ngeen jëlee seen cere ak seen ñànkatang rek ñeexee ma ko ma ñàkk sama ndey booy bu ma si njëkk a jàpp dinaa la kuttu fanaanal. fii confi dóor day fayu confi saaga day fayu mais booy comme ci kuttu fanaanal cokataan ko.